macha allah wa radiyallahu an asxaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama wala xawla wala quwwata illa billahi aliyil azimi. mbokk yi ñi ngi am mbégte ak kontante bu baax si dalal bi ngeen ñu dalal macha allah. Sëñ Fallou kan mooy Sëñ Fallou maanaam foo jógee. macha allah li nga laaj am na solo, dinañ ci mën a tontu waaye duñ ci sori. Sëñ Fall jaamu yàlla la boo xam ni mi ngi juddoo si diggante ñaari wayjur te tey wàllu xam-xam bi muy jëriñ jaamu yàlla yi mu topp si ay mag yoo xam ni jàngal nañ ko si ba mag yooyu gërëm ko may ko ndigal ni ko mën ngaa dem dimbalanteeg jaamu yàlla yi. waaye daal wax dëgg-dëgg kuy Sëñ Fall loolu lépp amul solo, ñun daal ay jaamu yàlla rek lañ si gàttal si liñ mën a wax. waaw macha allah dañuy def seet listixaar, dañuy listixaar fanaanoo guddi, dañuy tamit seet buñ toogee nit ki nii mën nañ seet buñ xoolee tenk loxoom bi léegi mën nañ ko wax li nekk si moom ala kulli halin. waaye duñ seetee lépp luy xeetu lu araam daal lu mel ni pettaaw duñ ko seetee. waaw macha allah. waaw loolu wàllu Alioune Sall du ma si sori, dinaa si wax comme citoyen la comme ñëpp rek, mais liñ si mën a wax mooy ñi mu ko sekkal te ñu yor wàllu justice bi nañ def seen wàllu liggéey. bu ko yàlla waree setal ko, bu fekkee safaan la bu mu def nit ñi jaar ak moom fi ñuy jaar ak yeneen moromam yépp. wasalaam. waaw loolu yàqu dara, sëriñ si mën nañ bëri waaye comme journaliste yi tamit niñ bëree, waaye métier boo dem rek am na ñu si def mbaax, am na lu si def lu njubadi. safaan mënta ñàkk si dara, comme ministre yi niñ bëree am nañu jub am nañu jubadi, président yi niñ bëree am nañu jub am nañu jubadi. waaye li ma mën a wax Sénégal bu ñu jël ñëpp rek classé leen dugal leen si benn kaaf ni ñëpp ñoo yem, loolu ala kulli alin mënta nekk, ñëpp mënuñ yem. fépp foo gis am nañu baax am nañu bon, sëriñ sëpp mënuñ boole doon wëyu, ministre yëpp mënuñ boole doon wëyu, journaliste yëpp mënuñ doon ay nit ñoo xam ñëpp duñ wax dëgg, dañuy bind ay fausse information. am na ñoo xam ni li métier bi laaj déontologie bi mu laaj ak éthique bi mu laaj si loolu lañ nekk te dara du leen si soppi ñu wàcc yoon boobu incha allah. waaw loolu liñ si mën a jàppale mooy mu yaakaar yàlla, ñu ñaan yàlla. képp koo xam ne yaa ngi yëngatu si wàllu papier am nañ si benn tegtal lu mel ni wàllu tukki, dinañ ko ñaan si benn pigeon bu ñu naan pigeon voyageur. am na lu ñuy def si pigeon voyageur bi bu neexee yàlla incha allahu rabbi, bu fekkee yàlla mi ngi doon maye li mu doon maye ba léegi, yàlla mën na def yombal la nga am kayit boobu incha allahu rabbi. waaw loolu mënta nekk. doomu aadama bu fekkee ragal nga yàlla da ngay wax dëgg. seet mën nga seetal nit des fois doo ko gis, des fois mën nga ñëw nit mën na ñëw di la seetlu nga gis espace vide kese doo gis si moom dara. waaye loolu nag foog nga ragal yàlla mën a wax nit ki gisuma la. waaye xam nga léegi seet amatu dëgg-dëgg, nit ñi tâtonner rek la ñuy def te seet l'essentiel en est que li si am njëriñ lu bëri nit ñi defatuñ ko. doomu aadama bi liy njëriñ ci seet mooy nga waxal ko li nga xam ni moo koy yàqal ak moo koy gàllankoor. waaye ay sa yaram bi mi ngi tàng, ay sa bopp bi dafay metti, loolu souvent luy dal nit la. loolu ak seet du benn. seet mooy nga xam nit ki débéem li si nekk ak ba fin li ko war a yàqal nga wax ko loolu nga ko mën a dimbalee si njëriñu seet. waaye du ñëpp nag lañ mën a gis si seet. bu fekkee dëgg rek la yàlla bëgg, am na ñoom mën nga seet ba suba doo leen gis macha allah. waaw wàllu rab yor nañ si ay tegtal dañ koy faj, waaye nag nekkul xeetu rab bu ne la ñuy faj nit. waaw rab yi ñuy faral di faj xam nga des fois nga xool nit fekk dafa am rab yoo xam ni si ay tuuru maamam la, yooyu seet da nga koy yebal. bu fekkee bëggal nga ko jàmm da nga koy yebal mu dem seen tuur yi mu fajee ko foofu. waaye yow bu fekkee da nga see jéem a def pexe mën na la gàllankoor. xeeti rab bi nga xam ne xool nañ ko buñ si mënee dara danañ la dimbalante yow faj ko, waaye am na yoo xam mënuñ si dara, ay tuur la yoo xam doona la seen doona maam yi dañoo bàyyi cosaan yooyu. ndax tuur yooyu dañoo bëgg ku leen fonk, boo leen fonkul rek buñ dalee sa kaw jàngoro boobu dara du ko mën a dindi lu mooy nga dem toppiwaat tuur yooyu. maanaam jigéen ju amul jëkkër yàgg ba tey amul jëkkër ak koo xamante dafa sëy bu yàgg ñu fexe ba am doom ma ko mën a jàppale. waaw macha allah, jigéen bu taw am jëkkër xam nga ñaar la. xam nga jigéen mën na jóge si sëy ki fekk ki mu joteeg si sëy ñu am problème, kooku am lu mu ko liggéey ko dëj ko. mën na am tamit gàllankoor yi rab, mën na tamit umu tamit moom la ñuy wax kumre, dafay dàq jëkkër. waaye ala kulli halin képp ku ñëw ñun daal yàlla lañ yaakaar, danañ am yuñ def yaakaar si yàlla ay tegtal yoo xam ne jëlee nañ ko si mag te am nañ si yaakaar, yàgg nañ ko defal ay nit ñu si gis njëriñ. waxuñ nag ñëpp ñu mën a mës a ñaanal seen aajo faj na, loolu sëriñ bu ko wax waxu dëgg. képp ku mës a ñëw si man sama aajo faj na kem ni mu ko bëggee,
waaye daal ku ñëw danañ def yaakaar yàlla xaar yàlla nangu incha allahu rabbi. waaw wàllu néegu sëy jigéen boo xam ni borom këram da koo sonal wala borom kër boo xam ni jabaram da koo sonal yor nañ si ay noob yoo xam ni dañ leen di boole ñu nekk si jàmm tamit. wàllu dëddale tamit dinañ ko yëngu tamit dëddale ay nit waaye dëddale xam nga ñaar la dafa am dëddale bu dagan ak dëddale bu xaram. tey bu fekkoon benn wëyu dafay bëgg sa doom te mbëggeel gi neexu la bu la neexee nga dëddale ko secret boo gis rek mag ñi indi ko am na njëriñ li tax ñu indi dëddale xam nañ ni dëddale am na fu mu amee njëriñ tey mën nga am doom mu topp loo xam ni safaan la nga dëddale ko sax safaan boobu foofu la dëddale amee njëriñ mais waxuma la ñaar ñu yàlla boole ñuy sëy si jàmm ma dem di leen dëddale waaye tey boo amee doom mu topp ab kàccoorab yàlla mu leen na kàccoor bi fi mu koy jëmee du la neex mën nga def dëddale boobu seen diggante te dëddale boobu yàlla da koy gërëm incha allahu rabbi. waaw wàllu wërsëg ak bayre yàlla am na lu ñu si may si wàllu tegtal yaa ngi may dégg wàllu bayre am na lu ñu koy liggéeyee macha allahu rabbi juróom-ñaari ñetti suuf lay àndal suufu marché ak suufu juma boo boolee suuf yooyu gis nga barab yooyu juma ni fa nit ñi di jubloo ak marché ni fa nit ñi di jubloo ak suufu géej ak géej ni fa nit ñi di jubloo ñetti suuf yooyu boo ko boolee nga am loo ko incha allah rabbi ni ñuy sàkkoo barab yooyu di fa dem nit ñi danañ ko jubloo noonu bu neexee yàlla incha allahu rabbi. waaw wàllu kaaraange bëri na ay façon yor nañ si bu ñuul yor nañ si bu weex waaw am na si kaaraange boo xam ni xam-xam bu ñuul la dafay ànd ak sibiritu dëj nag bu ñu rey si dëj lay àndal nag boobu bu ñu ko reyee si dëj sibirit bi après dañ koy jël weer ka ba mu wow nga am loo si def képp koo xam ni songu na la niñ reyee nag boobu si dëj noonu lay deewee. am na tamit beneen kaaraange boo xam ni lii la dañ koy liggéey si loo xam ni ki la songu sànni la lu bon loolu mu la sànni dafay dellu si waat si moom am na kaaraange boo xam tamit da lay aar rek liñ lay sànni du egsi si yow mais du dellu si waat si yow waaye ñun loolu yëpp duñ ko si def li ñuy def daal nit ki bu ñëwee ñu aar ko rek duñ ñaan ki muy joteel tamit loolu yàqal ko tamit incha allahu rabbi. waaw lii benn bind la dafa am ku ko moom si wàllu ubbeeku la dafa war a ànd ak ay xobu waswasóor waaw waaye yansuruka Allahu nasran aziza ndax loolu boo ko adatee mooy tolloog 818 xobu waswasóor la war a àndal am kuñ ko war a jox mu sangoo ko incha allahu rabbi. waaw macha allah xam nga loolu duñ si sori ndax macha allah dëgg la yàlla na ñi ngi ñaanal Sénégal yàlla may leen ndam ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni bëgg sa réew si jaamu yàlla lañ bokk ñun gaa duñ si sori li ñuy xool football sax bëriwut waaye danañ ñaan comme que fii lañ bokk te yàlla may leen ndam bi ndax suñuy bëgg-bëgg mag la ak suñuy bëgg-bëgg doom ak suñuy bëgg-bëgg baay macha allah. waaw ñu ngi am kontante ak mbégte bu baax di dénk jaamu yàlla yëpp ñu rafet njort si yàlla rafet njort si jaamu yàlla yi ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaari jikko yi benn jikko gënu ko yées ñaaw njort si yàlla ak ñaaw njort si jaamab yàlla yi nit ñi ku si nekk boo rafetee njort si sa morom rek problème du am ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne nit du bëgg lim bëgg du ko am fekk lim bëggal boppam loolu la bëggal moromam loolu buñ ko defee ñun ñëpp dinañ am jàmm te réew mi dina am jàmm di ñaan jàmm Sénégal di ñaanal suñu wayjur yi ñi jiitu yàlla yokk seen leer ñi fi des yàlla baleen suñ kanam di wax ni wa ma zalika alallahi bi azizin wasalaamu aleykum wa rahmatullah